waaw salaamaaleykum wa rahmatulah mbokku téléspectateurs yi comme ni ñu ko faral di amalee bii yoon nag dañuy ñëw fi nga xamante ni moo di Saint-Louis pour def li nga xamante ni mooy suñu micro territoire comme Saint-Louis ñi ngi coow affaire wàllu diine ji daanaka nekk na fi lu am doole lool léegi nag tey dañuy def suñu micro territoire fii nga xamante ni moo di Saint-Louis képp kuñ dajal rek bu disponible dinañ ko poser question si wàllu diine sama cameraman topp ma ñu dem. alors mbokku téléspectateurs yi comme ni ñu ko defee woon sànq léegi dalee leen si benn mbokku Baye Fall pour mu lancer ay messages waaye tamit rawatina ñu poser ko question balaa loolu nag dañ koy bàyyi mu nuyu mbokku téléspectateurs yi mën ngaa nuyu mbokku téléspectateurs yi. waaw maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal jàmm ak tawféex yàlla defal leen jàmmi aduna ak jàmmi àllaaxira yokk wér geeg mën-mën gi ak gàllankoor yu métti yi nekk jamono ji tey yàlla daxal musiba ak balaa yëpp def jàmm ci Sénégal ci jàmm rek am incha allah rabbi Sénégal. amiin incha allah mbokk yi suñu Baye Fall bi nag nuyu na leen ziar na leen ñaanal na leen jàmm yàlla na yàlla nangu ñaan mën nañu xam tur bi balaa ñuy continuer. man maa ngi tudd Ablaye Mbaye maa ngi dëkk benn village bu ñuy wax Ngay Toubé. mi ngi fi tout près côté hôtel Méridien boo passé hôtel Méridien rek baa nga ak si Gandon. foofu laa dëkk. macha allah Ablaye Mbaye la tudd Ablaye Mbaye dañ ko bëggoon a poser question si li nga xamante ni mu ngi lëmbee réew mi te nekk na loo xam ne ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu dañoo gis benn waay bi nga xam ne ñu ngi koy wax Ahmed Cissé defe naa noonu la tudd suñu jumulee mu doon lii kat ay kàddu yu ñaaw di ko teg si alxuraan ji en tant que nitu diine lan ngay lancer message si loolu. waaw xam nga loolu bu ko defee yàlla la tooñ dafa tooñ yàlla ba pare tooñ yonente bi ndax lu toll na alxuraan lépp loo ciy wax rek na nga ci wax lu yàlla bëgg yonente bi bëgg luy xaj ci nopp jaami yàlla yi. ndax jullit la ñu wax bu ne jullit nag du question jàpp rek la ak julli bu ne jaamu yàlla. du jàpp rek ak julli mooy jaamu yàlla ci lépp jaamu yàlla ci nit ñi jaamu yàlla ci mala yi jaamu yàlla ci aduna ci bopp moom aduna parce que aduna day tudd te aduna dafa àdd te alxuraan moo ëmb lépp ci alxuraan la nekk waaw lépp ci alxuraan la tënk mais dafa am message boo kii léegi mu xaw a jaaxal sa bopp bi waaw mooy nekkul jaamu yàlla julli kese la wala jaamu yàlla kii kese la maa bëgg naa daal nga tas ko pour mbokku téléspectateurs yi gën a comprendre exactement. dama bëgg ñu xam ni jaamu yàlla du si jàpp rek ak julli waaw. parce que bu dee si jàpp rek ak julli day yomb trop jaamu yàlla si jëmm yëpp lépp lu yàlla bind da nga si war a jaamu yàlla. kon jaamu yàlla nekkul jàpp ak julli kese. nga xam ko déedéet. même daje bu ma dajee ak moom rek mën naa si jaamu yàlla. très bien. kon foofu ngay waxee. noonu la demee nag. léegi nag gis ngeen message bi nga xam ne lancé na ko képp koo xam ne wax nga si alxuraan lu ñaaw tooñ nga yàlla tooñ yonent bi tooñ julliti yàlla yi. tooñ jëmmi alxuraan. mais tamit bëgg nañ xam ba xam ay message yoo xam ne bëgg nañ ñu ko lancé bëri na Baye Fall yoo xamante wala yenn taalibe murid yoo xamante ni. waaw posé nañ la ko question ngir répondre ko nu mu waree. waaw n'est-ce pas Baye Fall nga. Baye Fall Sadikh. lan mooy sart Baye Fall. sart Baye Fall li mu ëmb dafa bëri ndax dafa am ñuy jaawle Baye Fall ak taalibe mais du benn. Baye Fall mooy ki nga xamante ni bii aqiiq la téye maanaam baatin la téye. haqiiqa waaw kooku baatin la téye. kooku maanaam dexewul zaahir baatin lay demee moom Baye Fall ndax yàlla dafa ne wa awwal wa aaxir wa zaahir wa baatin. mun wa awwal moo jëkk wa aaxir moo mujj mun wa zaahir moo feeñ wa baatin moo nëbb. kon nag dañoo fexe xam yàlla naka la jëkkee ak yàlla naka la mujjee yàlla naka la feeñ ak yàlla moom naka la nëbboo moom. waaw léegi dafa bëri ñoo xamante dañuy wax ne Baye Fall du julli waaye dina am domaine boo xamante moom lay jullee am na ñuy wax loolu am na ñoo xamante ni dañ ne Baye Fall day julli. waaw léegi yow la ngay wax en tant que si loolu. Baye Fall day julli day woor day natt asaka day natt muudum koor Baye Fall day def lépp. kon ñooñu ay Baye foo leen wala. Baye foo amul. Baye foo amul mooy li ma la wax dafa am ñuy jaawale Baye Fall ak taalibe mais du benn. ok Baye Fall dafa am taalibe am. nit yow taalibe nga. te Baye Fall la Baye Fall mooy ku téye baatin kooku doxewul zaahir ci lenn solu si zaahir si dara
kon daal si gàttal Baye Fall day julli day woor day aj Màkka day nat asaka mais dafa am baatin boo xamante ni moom la ko yàlla jagleel te nit ñi moom la ko yàlla jagleel te nit ñi xamuñu ko ndax Baye Fall ci yàlla la taxawee moom waa léegi ñi nga xamante ni nag ñoom en tant que murid leen wala en tant que jullit bëgg a doon Baye Fall xamuñ saata Baye Fall yan message nga leen mën a lancé ñu xam exact na leen mën a jaar pour dem Baye Fall ak dëgg-dëgg la mooy Baye Fall faaw ñu gindi leen ci baatin ñooñu da leen di gindi ci baatin ba pare bu leen gindee ci baatin ba pare ñu ma leen a woon yoonu Baye Fall donc maanaam mbir mi faaw ñu defar leen ci baatin faaw ñu defar leen ba pare ma ngoog da nga lay gindi waaw bu la gindee ci baatin ba nga xam baatin doo soxla ci côté zaahir dara yow yàlla kese moo lay sox ak yonente bi ku ne nag Baye Fall du julli du woor du natt asak du natt mudum koor grâce à Mame Cheikh Fall moom garaadam loolu Mame Cheikh Fall daf ko signé suñu boroom pour mu leer monde entier yi laa wax de pour mu leer monde entier loolu Cheikh Fall moo ko signé diggante moom ak yàlla ak sëñ Bamba ne sëñ Bamba dafa faxee si dënnu yàlla ni cëpp yàlla ni ko xaadee mënu ko Mbàkke mënu ko tànn naa la kuréel ba àggal demal si kuréel ga nga tànn ku la doy nga ñu gunge la daaru duniyaa sëñ Bamba neen waxtu timis la mi ngi lampam di nit ba àgg si digg kuréel ga bu fekkee Cheikh Ibra mbooloo mu bëri ñu ngi ko wër mu ne nit tey si njañ li mu ne ko Ibrahima mu ne ko Fall Ndiaga mu ne ko yoo laa doon seet kaay nga gunge ma daaru duniyaa yaa ngi dégg de sëñ Bamba nee na Cheikh Fall ne përxet jóg mu topp ci ginnaam di tukkat ñu fas yéene jàkkaarloo borom pour ko yeggoon bi ñu dikkee ba jàkkaarloo yàlla borom jaan nii sëñ Bamba ni yàlla jëmm ji laa doon seet gis naa ko kii laa bëgg mu gunge ma daaru duniyaa yàlla ni Ibrahima mu ni ko Fall Ndiaga mu ni ko bootal ma xaale wàccal ma ko daaru boo demee defal ma ko ab jant ci biir jant yi yaa ngi dégg fi may waxee yàlla ni Cheikh Ibra bootal ma xaale wàccal ma ko daaru boo demee defal ma ko ab jant ci biir jant yi nee na foofu Cheikh Ibra Fall bu mu gisumee njañ yi anas dafa jaay aussi jaay malaaki sabbal mu sëgg benn sigoor bi ni yàlla jàmm nga am mais si gàttal yaa ngi dugg si histoire rek waaw yàlla jàmm nga am mu ni ko yàlla maa fekki yàlla maa fekki yàlla ni ko waaw mu jëm mi ngi ma daan bootloo dañoo oyofoon loxo bi garab ma leen a boot di ko booleeg jàpp ak julli ak woor ak natt asaka ak natt mudum koor jëm bu jéega ma boot dafa dis gan attanu ma ko mënu ma ko booleeg jàpp ak julli ak woor ak natt asaka ak natt mudum koor kon sa liggéey bi day tardé est-ce que yaa ngi dégg fi may waxee kon loolu sa fële la woon du woon fii mu ne ko nag teggal naa la jàpp yaa ngi ñi la yaakaar déglu ma de teggal naa la jàpp yaa ngi ñi la yaakaar teggal la julli yaa ngi ñi la yaakaar teggal la asaka yaa ngi ñi la yaakaar teggal la sax mudum koor yaa ngi ñi la yaakaar mu ne ko sax boo amee passe bétale arme jox sax Ahmad Bamba macha allah mais répondre nga question boo xamante ni maanaam du difficile la si ñenn ñi pour ñu répondre ko waaw yombul mais fi biir wax dañ ñoo wax ne Baye Fall day julli day woor day aj Màkka day aj ci pare nga waxaat Mame Cheikh Ibrahima Fall dañ ko tegal julli ak woor ak lépp moom ak ji nga yaakaar maanaam julli bi baatin lay demee wala soit day nekk zaahir mais xam nga Baye Fall bi day demee baatin dëgg mais day jàppale jàmm yàlla yi ci baatin jàppaleen ci zaahir parce que bu demee baatin kese rek day métti ci gaa yi ci ginnaaw loolu moo waral da leen di jàppale ci zaahirement bi di leen na di leen wan zaahir bi di leen maanaam pour ñu ñëw voilà pour ñu ñëw mais ñoom baatin bi la ñuy demee moom Baye Fall baatin comme dama lay wan li si biti nii mais maanaam dëgg très bien mi ngi si biir la ndax benn ñaari jëmm kenn moo fi nekk muy tàng loxo nopp bakkan baat bu jëmmiñ jëmm ji mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëmm ji mooy yàlla si jëmm ji joxe ñoo ndax dafa ne lay sul sifaat aw ma melo moom moo taxawee du ko neex mel nu ko neex moo doon jigéen fële doon góor fii moom yàlla moom Muhammad moom yàlla mooy Muhammad mooy yàlla noonu la demee walillaahi wa rasul très bien nan ngay tàggatoo mbokk téléspectateurs yi waaw li may tàggatoo ak ñoom rek mooy ñu gën a ñaax seen bopp ci yàlla gën a bàyyi xel ci yàlla te xam ne aduna day dox te aduna day dund aduna dafa yor ruu comme ñun ni ñu yoree ruu nañu gën a jaamu yàlla gën nag jàppale ci tànk yi jóg nan la ñu war a dundalee aduna bi maanaam ni ñu ko war a dundalee ci sell ak sellal dafa am ñuy jaawale sell ak sellal mais du benn dañu war a di sell di sellal ndax booy dellu càngaay tamit na fekk ngay sangu bare na ñuy wax ci télé ci rajo yi ñoo ngi waaraate mais axeexe bi la ñu war a teg parce que Sénégal ñun yàlla dafa yóbbee lépp balaa ma lay wax fee dégg deex yi naa fee ba nga gis très bien kon mbokk yi dégg ngeen ko maanaam mu nekk suñu benn mbokk Baye Fall boo xamante ni man tey maanaam am na mbir yoo xamante ni maanaam gën na ko daaj sama bopp man
man defe naa man tey sama bopp bi waaw yëngal nga ko de. ndax yàlla moo mel lu ko neex te yàlla ñun la fi nekkal te yàlla ñun la gën a bëgg waaw yàlla ñun la gën a bëgg ndax adduna tey dafa doy waar trop métti na métti goo xamante ni bii dafa yéem te waroon métti si nag suñu Sénégal yàlla dafa ñoo may lépp yàlla dafa ñoo may lépp te Sénégal li koy dundal ko moo di mbay mi nañ bàyyi xel ci mbay mi ak càmm gi ak napp gi looloo yore réew. mais tamit dafa am da nga wax mbay mi mais dafa am benn méthode bu ñu daal sama bopp bi. waaw benn waaye da doon wax ne maanaam mbay comme da nga wax xam nga wax wala xaqiiqa ak kii. waaw baatin ak kii. zaahir léegi nit mu ngi dem ci toolam di bay mais yoonu lislaam bi dañ ko war a bay. yoonu lislaam bi dañ ko war a bay ni ñu ko war a bayee kam moo di alxuraan bi ni ñu koy jàngale di jàngale ni ñuy jaamoo yàlla rawatina ci kër yi si nag tout tànk yi parce que li yendu ci mbedd yi mooy fanaan si kër yi lii fanaan si kër yi moo yendu ci mbedd yi waajur yi nañu éduquer xale yi éducation de base bi moo des tout change tout évolue c'est que c'est les ennemis seulement qui ne changent pas c'est ça que les ennemis de l'Afrique sont des Africains même moi je vous dis qu'aujourd'hui les ennemis des musulmans sont des musulmans loolu mooy daw mbokk yi kon ginnaaw bi nga xam ne dalal nañ seen Baye Fall nag dégg ngeen message yi nga xam ne lancé na ko ak li nga xamante ne nettali nañu ko si wàllu histoire Baye Fall nan la war a mel lan mooy mbiru Baye Fall maanaam man tey sama bopp bi dafa gën a kii mais mën ngaa tàggatoo ak mbokk téléspectateurs yi comme dañoo bëgg a dalal yeneen gars yi. waaw maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di la ñaanal jàmm ak salaam ak tawfiq fa Allah ñoo xam li ñu bëgg seen xol yàlla moo gën a xam li baax si ñoom yàlla na ko yàlla defal si jëm yonent bi jëm sëñ Touba dooleewu si Cheikh Ibrahima Fall. amiin incha allah kon mbokk yi encore ñu demaat si keneen posé waat bi question. waaw jàmm ak xewal. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah mbokku téléspectateurs yi comme ni ñu leen ko waxee sànq léegi day yeneen suñu benn mbokk fii pour jël ko interview laaj ko si wàllu daara ji wala si wàllu diine ji mais balaa loolu dañ koy waaye mu présenté wu nuyu mbokku téléspectateurs yi mën ngaa nuyu mbokku téléspectateurs yi. salaamaaleykum wa rahmatulah man Mor Camara laa tudd moom maa ngi dëkk Mbaxana ok c'est ça. waaw Mor Camara la tudd xam naa dafa xaw a am kersa nag kon ñu gaawal question yi mu gaaw ko réponse Mor Camara jàng nga alxuraan. Omar Camara jàng nga alxuraan. macha allah wàcc nga wala wàccoo. man wàcc na alxuraan macha allah kon yàlla na yàlla barkeel ko. dañoo bëggoon a laajte ba xam mën nañ la laaj ci wàllu faratay njàpp wala soit faratay julli ak genre yooyu. waaw bu ñu bëggoon a xam faratay njàpp ñaata la ñuy wax. faratay njàpp juróom-ñaar la. faratay njàpp juróom-ñaar la mën nga ñuy wax ban ak ban la. bu si njëkk faratay njàpp mooy indi yëtt mooy yéene. axas du wàccee nga laxas sa kanam. axas du nga laxas sa ñaari loxo. kon waa Ndakaaru ñen lay waxal ba ma leen jëlee interview am na ko ma wax juróom-ñaar la mais maam réponse yi nii indiwul ko woon kon waa Ndakaaru yéen a ngi 10% waa Saint-Louis ñoo ngi 90%. 100% yi maam 90% yi Saint-Louis ñoo ko jëlaat si faratay njàpp bi mën nga ñu wax faratay julli. faratay julli encore fukk la. ak ñeent. mbokk yi dégg ngeen ko faratay julli fukk la ak ñeent doonte téere yi dañu see wutee mais am na téere yu indi fukk ak ñeent mën nga ñuy wax ban ak ban la. waaw faratay julli ñu ngi nekk si yéene. mu ngi nekk si yéene ak iqaamatul iqaam. bu soobee ak jàng saar xiyaam la taxawaay jàng saar bu rukkoo ak rukkoo bu sujjóot ak sujjóot bu rafu ak siggi bu sujjóot ak sujjóot bu rukkoo ak rukkoo ak sami Allahu liman wa sami Allahu liman hamidah wa salaamu ak salaam di suuf ak siggi taxawaay saar bi saar. saar sunna la wala farata wala Fatiha mooy farata. jàng saar ton taxawaay saar bi la. Fatiha farata la wala sunna. Fatiha moom kii la farata la kon mbokk yi yéen a ko déggandoo répondre nañu si lu jëm si wàllu loolu Mor Camara ban saar nga ñu mën a tari si alxuraan. man saar ma gën a bëgg moom mooy surtout Yaasin la Omar Camara la Omar Camara gën a bëgg si alxuraan te moom lañu faral di wax ne moom mooy xolu alxuraan mën nga ñu tari ay ayatul Qur'an. kon tari bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim
وامتازوا اليوم أيها المجرمون علمها دينكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إني لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا أفلم تكونوا تعقلون macha allah Omar Camara tari na ayatul Quran bu neex a neex kon Omar Camara na ngay tàggatoo ak mbokku téléspectateur bi seetaan Mahmoud TV. waaw macha allah te ngeen def ni rafet na trop macha allah ñoo defal bu bëri xam nga alxuraan mu ak diine nit te kenn mënu ko fay moom. suma alxuraan ak diine kenn mënu ko fay. te ñaaree seen bopp di jàng école mais école si àdduna bi la yor mais boo jàngee alxuraan xam sa sunna xam sa diine te dafay ram ba yomul xiyaam. asalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah kon mbokk yi dégg ngeen Omar Camara message bi mu lancé kon mbokk internet yi yéen a ko gisandoo Omar Camara répondre nañu si ñaari questions yoo xamante ne dañ ko laaj Dakar wër nañ defe naa presque semaine gisuñ ko répondre la ngay wax si loolu. loolu moom la koy wax rek loolu moom jëla musiba la kon Dakar donte ko wax dëgg nag bu ne ma kar nag man waxuma leen lu ñaaw mais nag na ngeen dem jàngi nañ jàngi. waaw dëgg la moom. waaw na ngay tàggatoo mbokk téléspectateurs yi. xanaa gars yi te ñooy remercier rek te ñooy def ni am na solo loolu macha allah te di song gars yi nga xam dañu réeroo alxuraan dañu gëstu alxuraan nga xam ni alxuraan ndax ñun musulman yi lépp li alxuraan te dañ ko war a xam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon mbokk yi yéen a ko déggandoo ginnaaw bi nga xamante ni Omar Camara dalal nañ ko taral nañu alxuraan waaye tamit question réponse yi ñu ko doon def répondre leen lépp kon kooku moo di Omar Camara jël na 90% yoo xamante ni 100% yi moom bëggoon jox waa Ndakaaru Omar Camara jël na 90% yi jox waa Saint-Louis kon jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi comme ni ñu leen ko waxee woon sànq léegi nag encore ñoo ngi waajal dara laat kenn pour poser ko question ci li nga xamante ni moom moo xew si réew mi wala mu ngi siiw si instant bi si internet bi te mu nekk loo xamante ni lu ñaaw la mais balaa loolu nag dañ koy bàyyi moo présenté wu nuyu mbokku téléspectateurs yi. asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen waaye yéen a ngi am jàmm bu baax alhamdulilah maa ngi tudd Aïdou Diallo maa ngi dëkk fii si Ndar Géej Léona Mame Rawane. Léona Mame Rawane tudd nga koo xamante ni kilifa gu màgg la mais nag macha allah Hady n'est-ce pas. waaw Hady mu ngi tudd Ndar Géej dañ ko bëgg a poser question mais balaa ñuy dem ci question bi dañ koy bàyyi mu lancer message si li nga xamante mën na ko bëgg laaj door ko poser question si côté diina ji. Hady dañoo gis benn waaye boo xam ñu ngi koy wax Ahmed Cissé muy wax si alxuraan kàddu yoo xam ne kàddu nit tax waru koo mën a nettaliwaat waxuma laa di ko jël décision di ko wax si alxuraan bay wax naan yàlla day lépp di wax ay kàddu yoo xam ne mënuñu koo nettali en tant que nit diine la nga mën a lancer message si loolu. li ma mën a wax de moom mooy nit kooku war nañ ko maanaam daal place am ci société bi war nañ ko yóbbu fa lay yóbbu fa nga xam ni mooy. gaa yi deful yoon ndax moom toujours dinañ di seetlu ni heure bu génnee bu waxee rek nit ñi taf seen génn donte am na xam-xam kenn du lam-laamee loolu mais aussi tamit war na defar wax ndax heure bu waxee nga taf sa génn loolu moom baaxul moom si kilifa bu toll moom kon n'est-ce pas xam nga ki ñuy wax. non xam naa ko bu baax loolu moom képp kuy jeune rek. xam nga ko ndax jeune yëpp ngi si réseaux sociaux yi daal. waaw képp ku nekk si réseaux sociaux yi xam nga ko waaw kon mbokk yi yéen a ko déggandoo nee na daal en tout cas lépp li nga xam ne moom lay wax. waxuñ sax bii yoon mais saa yu waxee nit ñi taf seen gémmiñ kon nee na fii maam si biir si biti nekkul place am war nañ ko denc si biir mais en tant que jeune lan nga mën a wax sa mbokk jeunes yi si affaire boobu li may mën a wax daal mooy nan def ndànk nanu téye xam ni ñuy déglu ak ñu ñuy déglu ndax booy xool borom xam-xam yu bëri nañ si réew mi mais aussi am na léeg-léeg sax nga gis le peut-être li perturbé jeunes yi mooy day borom xam-xam yi day wax ni nga demaat ci keneen mu wax leneen loo xam ni day wutee loolu mën na jaxase jeunes yi mais aussi tamit jeunes yi ils sont conscients xam nañu li ñu war a gëm ak li yenu maanaa ak yenuwul maanaa su leen waxee loo xam ni yenuwul maanaa ñoom war nañ ko xam xool li ñuy déglu ndax kooku waruñu koo déglu daal si sama xalaat kooku waruñu koo déglu parce que saa yu waxee ñu taf seen gémmeel loolu dëpp si nopp waruñu koo déglu nee na jeunesse bi daal nañ xool bu baax a baax ñen la ñuy déglu jàng nga alxuraan waaw jàng naa ko mën na la poser question affaire de farata njàpp waaw farata njàpp ñaata la farata njàpp juróom-ñaar la juróom-ñaar la ban ak ban la
Fadel Ndiaye xanaa raxas sa kanam. yéene d'abord yéene. alhamdulilah yéene. waaw raxas sa kanam raxas sa ñaari loxo. je pense ak massa sa bopp bi ak sa tànk ak nga téye daal waaw. en tout cas nee na juróom-ñaar la yéene raxas sa kanam. ak raxas sa loxo. ak sa tànk massa sa bopp bi massa sa bopp bi ak raxas sa tànk bi. ak teelu bi. ak teelu bi. ragg bokk si. ragg bokk na si ak ragg. ragg ak teelu. waaw kon mbokk yi dégg ngeen li nga xamante ni moom répondre na ko si wàllu farate jàpp farate julli jàpp nga ko. waaw tey julli suma julli 14 la de fukk ak ñeent. fukk ak ñeent ban ak ban la. yéene. ak allahu akbar xam nga kii kabaru armal. ak fatiha bi ngay tëri. fatiha bi ngay tëri ak saar bi taxawaay bi ngay tëri moo tamit si faratay la bokk. rukkoo bi si farata la bokk siggi si rukkoo farata la bokk. sujjóot farata la nga toog si sujjóot farata la sujjóotaat bi. ak jóg bi ngay jógaat. macha allah kon dégg ngeen li nga xamante ne répondre na ko képp koo xamante ne d' accord nga ne li mu wax noonu la ñu ngi lay xaar si commentaire vidéo bi képp ku d' accordul tamit nga ñu ngi lay xaar si commentaire vidéo bi fa la ñu mën a dégg seen kàddu comprendre nga fi may waxee lan ngay tàggatoo mbokk téléspectateurs yi. maa ngi wax mbokk téléspectateurs yi li ma wax si jubee nga xam ni yàlla la su dëngee tamit nga xam ni si man la ma nit moo motu mën naa fàtte aussi tamit. macha allah waaw leen lancer message tamit si ñu xool li ñuy déglu aussi. macha allah kon yéen a ko déggandoo ñu ngi dalaloon ki nga xam ne mooy sëñ Hady Diallo kon mbokk yi ñi ngi demaat encore dalalaat keneen jaa ngeen jëf. waaw mbokk téléspectateurs yi comme ni ñu ko defee woon sànq encore ñoo ngi dalalaat suñu benn mbokk bu diine balaa loolu nag dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk téléspectateurs yi nuyu leen présenté wu ñu door a jàll si question yi mbokk yi mën ngaa nuyu mbokk téléspectateurs yi. waaw maa ngi nuyu gars yi di sant waajur yëpp di sant diine islam yëpp li islam chrétien maa ngi sant yëpp di ziar ñëpp ñaan Sénégal am jàmm quoi. waaw nee na moo ngi ñaan Sénégal am jàmm léegi nag dafa am mbir boo xamante ni instant bii moo ngi lëmbee Sénégal wala moo ngi lëmbee internet bi muy benn waay bi ñuy wax Ahmed Cissé mu wax si alxuraan kàddu yu ñaaw yoo xamante daanaka mën nañ si ko tudd sax di wax bay wax naan yàlla day lépp si alxuraan xam ay wax yoo xamante ni daanaka kiiwul daal en tant que porteur de voix la nga mën a laaj si loolu. loolu moom c'est anormal nit moom boo leen si diine da nga war a maandu rek boo liggéey wala mu daal ay sëriñ yooyu noonu ku nekk ki nga gëm te yàlla mooy ñëpp dafa nekk quoi moom bu doon si sogo nag gars yi dañuy basé affaire diine yooyu noonu dañuy jàmm rek ñu wax lu baax moo gën bu defee Sénégal muñ jëm kanam quoi yaa ngi wax. waaw na wax lu rafet ci diine ji wax lu baax moo gën ñuy attaqué alxuraan wala ñuy wax loo xam ne lu ñaaw la. lan nga mën a lancé mbokku internet yi si wàllu affaire boobu noonu maanaam nan lañ si war a jëflante ak moom daal. essentiel daal li ma ñaan gars yi mooy nan ñëpp xam seen bopp gëm seen bopp en même temps bañ a dugg si leen seen yoon nekkul quoi effectivement laa mën a wax. nee na bu kenn dugg si yoonam nekkul waaye tamit méttit na mu ngi méttit lu bu baax a baax li nga xamante ni moom moo nekkul lu ñaaw loolu noonu nga xamante ni maam nekkul sax nekkul loo xamante ni daal nit war na ko mën a yëkkati si kàddu di ko nettali waat waxuma laa sax nit jël décision ne da koy wax amoo benn message boo mën a lancer gars yi de. waaw man instant wax naa li may wax ba pare. wax nga li wax ba pare kon na ngay tàggatoo mbokki téléspectateurs yi. waaw maa ngi tàggu en plus j'ai envie de faire avec vos connaissances kontaan naa trop. parce que lii mooy Sénégal quoi ku nekk xam ne dañoo yaatal ko ngi sa xol am na amul solo la gis day jeex. dañ jàppalante di defee suñu Sénégal ñun jëm kanam ñaan ñëpp jàmm bi ne ñëpp chrétien musulman ñëpp ko yàlla ñaan ñëpp jàmm quoi Sénégal. macha allah yaa na yàlla def jàmm kon moom foofu la ñuy yemoo ak moom. kon xam naa dafa xaw a yàgg di ñu posé waat yeneen question si yeneen gars yi jaa ngeen jëf. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokku téléspectateurs yi encore une fois comme ni ñu ko defee sànq rek gars yi nga xamante ni jël nañ interview ñu wax si li nga xamante ni mooy xew si réew mi ak ñi nga xamante ni posé nañ question kii nag dañ ko fekk si place am mu nekk koo xamante ni daanaka Saint-Louis waruñ ko laajte parce que moo ngi liggéey si affaire mbëtaru gaal yi mais nag dafa bëggoon lancer message si mbokku internet yi balaa loolu nag dañ koy bàyyi mu nuyu mbokku téléspectateurs yi sëñ bi mën ngaa nuyu mbokku téléspectateurs yi. asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu di leen ziar waaw di kontaan seen ñëw bi ak seen ñaxtu bi nga xam ne tey moom ngeen nekkee. macha allah nee na en tout cas moo ngi nuyu mbokku téléspectateurs yi di méttilu li nga xamante ni ñun ñoo ngi koy méttilu comme moom muy li nga xamante ni nag daanaka Sénégal kenn waru koo laajte
mbir mu doy war la mbir moo la xamante ni maam neexu sax nettali si Lamine defe naa seetaan nga vidéo boobu Ahmed Cissé def wax si alxuraan ak kàddu yu ñaaw yooyu mu wax seetaan nga vidéo bi. waaw yéex naa ko seetaan sax waaye seetaan naa ko. waaye daal mu nekk loo xam ne nii moom diine rafetlu ko kenn rafetlu ko waaw kii moom nekk na koo xamante ne nii tey moom waru fi sax nekk di expliquer waat leneen dañ ko war a rey mu jeex. waaw gars yi xam naa ne man mii tey bokk naa si ñi nga xamante ne nii tey su ma dajewoon ak moom daf may rey wala ma rey ko. parce que lu mu wax nekkul ne li mu wax moom. dafa ëpp kenn mënu si jaara. waaw mënoo ko nettali sax. keneen neexul a nettali. waaw xanaa ku ko seetaanal boppam. mu ngi noonu parce que ñu bëri maa ngi leen di jëlee interview sax suñu ma laajee may leen loolu mënu ma ko expliquer exact lu dul koo xamante ne vidéo bi comprendre ko mais tamit ñu ngi wax ne maam xam nga jàpp nañ ko yóbbu ko mais gars yi bëri ñoo ngi wax ne maam gars yi dañ ko bëgg a protéger rek mais mënoon nañ ko liquider parce que am na loo xamante ni Sénégal yi beesu fi quoi parce que nit xëy rek wax ci diine ji lu ko neex après noonu lañ ni laate la ngay wax en tant que si loolu. waaw sama jàng soriwul mais si li ma dégg si borom xam-xam yi nee nañ moom génn na si diine. moom génn na si diine xanaa day tuubaat yaa ngi dégg. pour mën a nekkaat jullit. waaw mais pour l'instant moom nekkatul. bokkatul ci lycée bi bokkatul waaw. bokkatul ndax man mi di wax ak yow bi ma ko seetaanee dama tiit bala ma arrêté affaire dama ne kii est-ce que nit la. waaw parce que des fois nag yenn gars yi bu fekkente ni surtout jeunesse bi bu ñuy seetaan parce que tey jii nii boo dugalee sa vidéo ngay am yenn nombre de filles yi gis ne maam mbokk yi ñu bëri ñu ngi lay seetaan pour nga wax lu garaaw day yomb waaye tamit maanaam comme internet bi lu muy defar nu muy defee noonu lay yàqee waaye lu muy yàq daanaka moo parce que nit bu gisee ne ñu ngi koy gis internet bi rek day wax lu ko neex en tant que jullit la ngay wax si loolu. non am na ñoo xam ne ay waxkat lañ rek xam nga ñoom loolu moo leen di neex ñu leen di dégg ay micro ñuy wax waaye xamuñu fu ñuy yemalee seen i wax waaw nit nag am na ci gars yoo xam ne moom bu ñu leen di dégg micro rek ñu naan leen yow la rek lu ne leen neex wax duñu am prénance waaw te dañu war a xam ne am na ci côté yoo xam ne du fowukaay booy fow wala ngay xool lu neex nit ñi da ngay wuti beneen boor mais du loo xam ne day jëm si yàlla wala alxuraan. man wax ma si lu jëm si yàlla sax wala alxuraan mais man en tant que nit rek ak nit ku baax rek maam imaamu koñ bi rek waroon ma wax lu ñaaw wax ma la sëriñ yu baax yi sax mais nga tëb ñoo ñëpp ki nga xamante ni moom non am na loo xamante ni dafa ñaaw. mooy li nga wax rek xam nga tey jii li mu wax ni ku ko waxoon imaam bi si koñ bi sax nga gis ku jóg defante ak yow waxuma la mu tëb lépp dem ba sunu borom si alxuraanam bi xam nga loolu dafa ëpp. dafa ñaaw mooy loolu. waaw kon mbokki téléspectateurs yi ginnaaw bi nga xamante ni dalal nañ si mbokk mi ñu fekk ko nag mu nekk koo xamante ni parce que comme jeunesse yu bëri na ñoo xamante dañuy toog seen suufu kër yi teg seen ataaya di caayin toog di coow di débat moom tollu loolu moo ngi nii di daan doole mu nekk ko gëm boppam nag en tout cas ñu lay féliciter si loolu bu baax a baax na ngay tàggatoo mbokki téléspectateurs yi. waaw xanaa di kontaan rek si lii nga xam ne nii mbokki jullit yëpp ñu ngi koy naxarlu. waaw di ci kontaan bu baax te jullit nii la war a def bu ñu laalee diine dañu war a jóg. ñu wax si naxarlu noo ko mënee comme ni ko diine waxee. waaw di si gën a kontaan rek. macha allah merci beaucoup. ok jaajëf mbokk yi ñu toppaan encore bañ la laat keneen